réew mi nag waxoon naa ni tey bu ma dikkee dinaa leen wax ne nanu ñaan les catastrophes nous guettent et ils nous guettent dangereusement waaw nanu ñaan nanu dénk suñu bopp boroom. gis nga xam nga ci gannaaw dañu wax ni dafa am benn espèce su ngelaw bu ñëw rey ci nag yi yu bari waaw ngelaw bu rey ci nag yi rey ci xar yi côté Koungheul ba defe naa président de la République demoon na fa pour massawu leen c'est un signe annonciateur bu ñu wattuwul bu dellusee ci nit ñi la koy def kon na nit ñi bàyyi seen xel ci seen digganteeg seen boroom nga ragal malaaka nga ragal malaaka mu jël benn virus def loo ko lu raw li malaaka di def ci doomu aadama ba tax bu la nee régiment yi ci kaw mën a régiment yi ci suuf mën a li nga koy nangu mooy dangay xëy fekk muy nelawloo ay virus xëy yee ca benn mu alak xeet walillahi junudu samawati wal ard loo xam ni tuuti na ba bët du ko gis mu def loo ko lu malaaka mënula def ci ay ravage moo tax boole fajoog ñaan farata la xam nga boole fajoog ñaan farata la am na ñoo xam ni ñaan rekk lañu gëmuñu faju am ñoo xam ni faju rekk lañu gëmuñu ñaan ñoo ñaari ñépp ci erreur lañu nekk. ngeen baril ñaan du ngeen ñaanal Sénégal rekk waaye na ngeen ci boole Afrique yépp boole ci àdduna bi yépp yàlla wàcce fi jàmm lii menacé di ñëw yàlla na ko yàlla soppi jàmm. am na yoo xam ne mi ngi dox ci réew mi ku yóbbu nag ne nga noté lii mu la wax bu déwénee daa dégg ne bu boobaa nag charge yu ñépp la kenn ku ne sañ ngaa setal sa kër lislaam mooy sunu kër nañ leen ko setal